gëm naa ni life bi course fas la ku seetaan ñu romb la sa morom xas la aduna sas ma yen bu diis mbedd def ma rappeur bu mag xol bu tiis war a tabax kër gu mag mbedd def ma li ma doon sama xam-xam gën ma jox fit maa ngi topp sama yoon bëri xaxam bëri jësit xaaja guddi lay jóg fekk ñëpp a ngi nelaw matal shit bi may jóg sànni la ko si ngelaw benn mixtape laa fi teg make money bi di leew maama na sa xel dal inshallah li dina laaw mbett bee ñu keral suñu barke ne si wala boog jigéen la ñuy teral parke nañu woddu ko ñu kottu ko ñu yeddu ko ne ko na toog si pooju ndee mur cërëm yi nëbb ko duñu seral mode foog suñu jàkk la ñuy noddu toog jaar fu nee ni kuy lu ye talp na yi poolu ye bandi man terroriste nekk sonori kool yi rëdd line tere fiis def si konori tool yi alko yi si sayko yi talpa yi si sayfa yi nga dugg sama tool di wit riiri mamma talpa yi picc yi rës ñu kool 18 ku lakkati daay bi kaay fa yi picc yi rës ñu kool 18 ku lakkati daay bi kaay fa yi dema ramba sick like suma hendo doxantu si street life ni kekendo show yi di ma jox seen xol te duma endo ku nekk ak li la soxal just we can go danga mën a rap yow la bër di wër yaa bees di koy weddi nga sa neem jaxase ta noos yi bees di xool oh golden boy mbedd def ma li ma doon I'm the best sama xam-xam gën ma jox fit I'm the best maa ngi topp sama yoon I'm the best bëri xam-xam bëri jësit xol bu tiis di meññ mbégte fen si melo maani mbind bu leer nañ ñii di ngat ni melu mani bu ñu leen ŋañ nan leen bàyyi twagi siim seen mari ŋañ teel a tekki teel a siiw teel a bëri noon yàgg këru sonwul diw tey ma bërëg moom démb safara nga diw tey nga bëri ndoom géewu safara nga jiw tax ma bëri joom fekk na ma sama hut yóbbu ma si ay festival yëkkati fa sama tour jox ma si ay destigal motivé ma ba ma tuub dëddu loo ma festa bët noon yi di ma jéem a duut ma gën a xëy di festa bët ceinture noire 12e daan rap rek phénoménal rap daan ndam rek ma ñëw tabax pyramide man rek di si dundal pirate yëpp bañ rek danga mën a rap yow la bël di wër yaa bees di koy weddi nga sa neem jaxase ta noos yi bees di xool oh golden boy mbedd def ma li ma doon I'm the best sama xam-xam gën ma jox fit I'm the best maa ngi topp sama yoon I'm the best bëri xam-xam bëri jësit tollu naa si tànn rap master bi si post bi bokk mag ñi tàngalaat masterise xoos bi li ngay dundu laay rëdd masko si record yi sa team bi nga gën a bëgg master fi record yi tollu naa si tànn rap bokk mag ñi tàngalaat li ngay dundu laay rëdd sa team bi nga gën a bëgg ma wasu ni àq yëkkati ton bi mel ni psychologue bu manqué vocat fayeeku ñàkk bu siit si front bi solo la samanto avocat di toj di crever teg sa cours yi accéléré ko au fond bu dee mokkaloo sa cours yi ñëwal leerlu sama son sas bi gën a diis malaayka tàkku waat liggéey flow bi mel ni diis malaayka tëkku balla gay benn gaynde lekk na béy taxul xàll géey bandi mind bàcc na tey dig la xàll day yaa danga mën a rap yow la bës di wër yaa bees di koy weddi nga sa neem jaxase ta noos yi bees di xool oh golden boy mbedd def ma li ma doon I'm the best sama xam-xam gën ma jox fit I'm the best maa ngi topp sama yoon I'm the best bëri xam-xam bëri jësit oh golden boy mbedd def ma li ma doon I'm the best sama xam-xam gën ma jox fit I'm the best maa ngi topp sama yoon I'm the best bëri xam-xam bëri jësit